من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على عظم نعمه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sayyidul ayaam di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di rabiul awwal te mooy weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina di weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jote woon ndigal ci boroomam gàddaaye makkatal mukarram dem madinatul munawwar weer wi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dence woon sunu yaay soxna Xadijatu radiyallahu anha weer wi boroom xam-xam yi nee nañ ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc liggéey ak yeneen xew-xew yu bari yoo xam ne xew na ci lislaam te xewoon ci weer wi di rabiul awwal la ca gën a fës ëpp ca ngëneel nag mooy fukkeelu fan ba ak ñaar ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna guddik fukk ak ñaar la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub isnayni ñu ndokkeel ci jullit ñëpp gannaaw loolu mbokk yi xutba bi nga xam ne ci arab lañ ko bind moom la ñu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a xam gën koy mën a jariñoo tey nag danañ waxtaan insha allah fadailu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngëneelal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam te mooy julli ci moom bari na lool ay ngëneel insha allah dana feeñ ci biir xutba gi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ala ihsanih wa shukru lahu ala azami ni'ami wa amtinani ñoo ngi tudd sunu borom tabaraka wa taala sant yàlla ci ak rafetalam maa ngi sant tey gërëm yàlla ci xéewal yu rëy yi nga xam ne xéewale nañu ko wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh maa ngi seede ne amul benn buur bopp jaamu ga dana jariñ ñàkk gaa jaamu ga di lor ko dul yàlla yàlla rek tey buur du ma ko bokkaale ak kenn du ma ko bokkaale ak lenn maa ngi seede ni itam muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la di yonente bu mu yónni ci mboolem xeet bi yëpp amma baadu fa yaa ibadallah inna li nabi sallallahu alayhi wa sallam maqaman azima gannaaw loolu mbokki jaamu yàlla yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na maqaama mu rëy lool am na garaadu màgg lool yonent yi seen ab lim ñi ngi toll ci 313 te mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñi ci seen tur ñëw ci alquran ñi ngi toll ci 25 te mooy ñaar fukk ak juróom ñenn ca ñoom sunu borom nett na seen ay jaar-jaar ñenn ci ñoom nett liwu ko comme ni mu ko waxee ci benn aaya ci alquran surtout Ghafir aaya 76 wa laqad arsalna rasulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka yow yonente bi yénn woon naa ay yonente yoo xam ne ñoo la jiitu woon ñenn ña ma nett seen mbir ñenn ña nett liwu ma la seen mbir yonente yi nag li ñuy bari bari ñi ñu tudde ulul azmi ñooy juróom ñi nga xam ne ñoo ci gën a tedd gën cee màgg te yàlla tudd na leen ci alquran sourate Ahzab aaya 6 waxoon yonente bi ni ko wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa yonente yàlla Nuux mooy juróomeelu yonente bi gën ci mboolem yonente yépp yonente yàlla Isa mooy ñeenteelu yonente bi gën ci mboolem yonente yépp yonente yàlla Musa alayhi salaam mooy ñetteel ci yonente yi gën ci mboolem yonente yépp yonente yàlla Ibrahim abul anbiya mooy ñaareelu yonente bi gën ci mboolem yonente yépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njaalbeen mooy ki jiitu ci mboolem yonente yépp ak mbindeef yi gën ci kon tey loolu maqaam rëy rëy la fu huwa safatu xalqillahi saahibil maqaamil mahmud yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sell ci mboolem mbindeef yi yépp te mooy borom maqaama mahmud moom suñu borom di tudd ci alquranu karim ci sourate Isra aya 78 yàlla ni asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda amaana suñu borom dana la dekkal jox la maqaamam ku ñuy sant te loolu mooy shafaatul kubra yonente bi ëllëg bu jaam ñëpp jàqee jaaxle tiit
moom la yàlla jox daraja yi mu jóg ram xeebi ñëpp maase di ko sant loolu maqaam mu rëy la moo xam ne suñu borom defal na ko ko wal hawdil mawruud yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom dex googu di géej googu nga xam ne moom la ñuy rootee te mooy kawsar te yàlla wax ko ci alquran ni ko inna a'taynaaka al kawsar jox nañ la déggu kawsar wa salaatu alayhi min a'zami al qurbaat wa min afdali a'maali indallah mbokk yi julli ak salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bokk na ci li gën ci xeeti jaamu yàlla yi nit ki di def julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li gën ci jëf yi fa yàlla subhanahu wa taala kon koy julli ak salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay ngëneel ixwatal iman inna al mustafida min as-salati ala nabi huwa al musalli mbokk yi ñu bokkal pas-pas ki nga xam ne mooy jariñu ci julli te mooy ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy julli ak di ñaan ci moom kon kii ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ciy jariñu ndax boo jullee ci moom benn yàlla subhanahu wa taala julli ci yow fukki yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida sami'tumul mu'addina faqulu kama yaqul summa sallu alayya nee na saa bu ngeen déggee kuy noddu na ngeen di wax comme la muy wax bu ne allahu akbar ngeen ne allahu akbar bu ne ashhadu an la ilaha illa allah ngeen ne ashhadu an la ilaha illa allah bu ne ashhadu anna muhammad rasulullah ngeen julli salmal ni sallallahu alayhi wa sallam bu ne hayya ala salaat ngeen di la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bu ne hayya ala al-falah ngeen di la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mu ne allahu akbar ngeen ne allahu akbar mu ne laa ilaha illallah ngeen di laa ilaha illallah teg ca julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashra ndax nee na li wér te wóor mooy amul kenn ci jaam ñi kuy julli ci man benn yoon lu dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala dana julli ci moom sëlmal ci moom fukki yoon summa sallallahu lil wasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah nee na gannaaw loolu na ngeen ma ñaanal maqaama mii nga xam ne mooy wasila nag mu ni wàccuwaay la wu nekk ci aljanna garaat bu ne ci àjjana la boo xam ne yellu ci kenn lu dul benn jaam ci jaamu yàlla yi moo tax ngay dégg ca gannaaw noonu dañu ni aati sayidina muhammadin lil wasilata wal fadila mu ni wa arju an akuna huwa fa man sa'ala lil wasilata halat lahu shafa hadis bi imam muslim nettali na ko nee na maa ngi yaakaar ni jaam boobu nga xam ne mooy kenn képp ki yelloo wasila woowu mu nekk man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne ñaanal na ma wasila woowu nag yayi na ci man boo ëllëgee yamal xiyam ma ràmm ko fa anta ya abdallah al mustafid li anna al hayy al qayyuma yusalli alayka ida sallayta ala qalili yow jaamu yàlla bi yaay jariñu ci jamono boo xam ne yaa ngi julli ak di salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki nga xam ne mi ngi dund tekkeen taxawee lépp di yàlla subhanahu wa taala dana julli ci yow saa boo xam ne julli nga ci xaritam boobu di muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xaritam boobu du kenn ku dul sayyidi wala di aadama sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu mbooleem doomu aadama yépp moom sallallahu alayhi wa sallam ibadallah assalatu ala rasuli wasituhu li ummati haythu qaal sallallahu alayhi wa sallam aksiru alayhi salata fi yawmil jumaa mbokki jaam yàlla yi julli ak salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ndénkaan la loo xam ne xeet yi yépp jot nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk leen ko ba mu waxee ci benn hadis ni bari leen lu ngeen di julli ci man rawatina ci bisub aljuma fa innahu laysa ahadun yusalli alayya yawma aljumaati illa uridat alayhi salatuhu hadis bi xaakim moo ko nettali nee na li wér te wóor mooy amul kenn ci yéen koo xam ne dana julli ci man bisub aljuma lu dul ni julleem googu dañu koy exposé gaaral ma ko ma gis ko jàkkaarloo moom yëg ni kenn ci sama xeet kat julli na ci man nangami julli ma jàkkaarloo ak moom wax na moom Ammaar ibn Yaasir radiyallahu anhu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi tabaraka wa taala malakan axtaahu asmaal xaraaiq kullihim yàlla am na malaayika moo xam ni jox na ko turi mbindeef yépp xamal ko ko fu huwa xaayimun ala xabri ida mitu ila yawmil xiyaamati nee na malaayika moomu dana taxaw ci sama bàmmeel man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma faatoo ba yawmal xiyaam luy nekk liggéeyam fa laysa ahadun min ummati salla alayya salatan illa samaahu bismihi wasmi abiyi fa qaal ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam tasliman kasira salla alayka fulaan nee na malaayika moom day taxaw ci sama bàmmeel bu ma faatoo ba yamal xiyaam lan nekkul liggéeyam nag lu dul képp koo xam ne ci sama xeet nga bokk boo jullee ci man benn yoon malaayika ma dana tudd sa tur ni diw doomi diw ak diw yow muhammad julli na ci yow fa yusalli rabbu tabaraka wa taala ala zalika rajul bi kulli wahidin ashra hadis bi tabaraani moo ko nettali
nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon de sunu borom tabaraka wa taala julli na ci waajooju nga xam ne julli na ci man benn julli bu ci nekk mu fay ko fukki yoon ibadallah asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fadluha azim mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa am ngëneel yu rëy maqaama ak garaat gu rëy rëy la jaan bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am wa yakfi fi dalik inna allaha jalla wa ala yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëkk ci wane ngëneel li nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi bind lépp day julli ak di sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa malaikatahu kiram yusalluna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yu tedd yi ñoom dañuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xiyaarul umma yusalluna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tànnee fi xeet yi te mooy nit ñu baax ñi dañuy julli ñoom ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàlla ngi wax ci alquran suratul anfal aya 55 ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima man yàlla ak samay malaika dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen di julli ak di sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal wa salaatullahi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sanaawu alayhi mbokk yi julli gi yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu ak tagg la ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla buy julli ci yonent bi di ko ñaanal julli googu la muy firi ci yonent bi mooy da koy tagg yonent bi nag mbooleem nit yàlla yi tagg nañ yonent bi sallallahu ci ay xeeti tagg yu wuute boo demee ci juzbul qulub da ngay dégg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi chiyam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi bindub yaram boo ko séenee xam ne jëmm ju mat a ngi nii waaye boo jaxasoo moom xam ne mooy ki gën a mat ci nit ñi jikko ju mat sëkk ju rafet la yore mu ne ku mel ni moom mosuñu ko gis te ña ko jiitu tey deefuñu ko gis ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jamonoom kon yàlla buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli googu li muy firi mooy da koo jubloo tagg amma salaatu ala nabi wa naas fa huwa du'a wal istighfar nit ñi nag ak malaayika yi ñoom bu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli googu day taxawaayu ñaan ci yonent bi ak sàkku ko njëgal kon nit ñi bu ñuy julli ci yonent bi julli kooku mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñaan la goo xam ni boo ko ñaanalee benn yàlla ñaanal la ko fukki yoon malaayika yi ñaanal la ko fukki yoon waaye ak sàkku ko njëgal moom muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne am na garantie bu wér ni moom kat set na lool ci bépp bàkkaar kon kay ndakete booy julli ci moom ak di ko sàkkul njëggal di ko ñaanal sa bopp ngay ñaanal waaye sa bopp ngay fóot ci bàkkaar fa yaa ibadallah laqad warada fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fadailu azima rot na ci njàngale borom xam-xam yu yépp ak hadith yi ak alquranu karim ni julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal am na maqaama di garaat goo xam ne garaat gu rëy rëy la bu ma la ci doon jox misaal dama lay wax ni bokk na ci wax ji nga xam ne Ubay ibn Ka'b di kenn ci sahaaba yi moo ko waxoon radiyallahu anhu ni xultu ya rasulallah inni uksiru salata alayka yow yonente bi yàlla bi man Ubay ibn Ka'b damaa bëgg di julli ci yow lu bari di la ñaanal lu bari fa kam aj'alu laka min salati qaala ma shi'tu mu ni ko yow yonente bi ana waxtu ñaan yi ma am temps bi ana ñaata heure ñaata temps laa la ci war a jox di julli ci yow ak di sëlmal ci yow mu ni ko jox ma ci lu la soob xaala fa qultu rukku qaala ma shi'ta wa in zidta fa huwa xayr Ubay ibn Ka'b ni ko kon dama xaaj waxtu ñaan yi ñeenti xaaj jël ñeenteel ba jox la yonent bi ni ko jox ma ci lu la soob waaye boo ko yokkoon moo gën xaala fa qultu xaala Ubay fa qultu sulusayni qaala ma shi'ta wa in zidta fa huwa xayr Ubay ibn Ka'b ni ko kon dama xaaj sama waxtu ñaan ñeenti xaaj jël ñett ya boon jox la mu des benn mu ni ko jox ma ci loola soob waaye boo ko yokkoon moo gën xaara Ubay fa qultu aj'alu laka salaati kullaha ya rasulullah Ubay ibn Ka'b ni ko kon de far naa jël waxtu ñaan yi ma am yépp def ko muy julli ak di sëlmal ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox naa la sama waxtu ñaan yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko idan tukfa hammuka wa yughfar laka dhanbuka hadis bi Tirmidhi nag na ko ni ko kon de def na la wuññil njàqare teg ca faral la sa ay bàkkaar yépp boo jëlee mboolem temps bi nga am ci waxtu ñaan yépp def ko muy julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dana wuññi ci yow njàqare dàqal la ko
waaye teg ca faral la jéggal la mbooleem bàkkaar boo xam ne def nga ko kon kay julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na garaat bu rëy ayyuhal muslimun wa yanaalu abdu min sawabillahi wa karamatihi wa maghfiratihi wa salatihi bi sababi salatihi ala asrafil xalqi sallallahu alayhi wa sallam ma yashaa'u lahu an yanaala mbokk yi jaam bi de dana amee ci yoolub yàlla mooy sunu borom jox ko ay ngëneel fulal ko ay mbiram jaam bi dana amee ci teraanga yàlla yoo xam ne da ko koy beral ci biir nit ñi xam nga nit ñëpp tolloowul ay teraanga kii yàlla may na ko mu xejj ci moom kii am ci lu yamamaay kii sori kon nit ki la koy may loola bokk na ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam bi dana amee njëggalul yàlla mooy yàlla baal ko bakkaar yi nga xam ne moo ko tay def ko wala sax tayu ko jaam bi dana amee ci jullit yàlla te mooy ñaan boo xam ne suñu borom dana ko ñaanal yii yëpp ma ngi koy amee ci sabab mu julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam kon jaam bi daal li muy amee ci yàlla mooy maa yashaa'u llaahu an yanaala lépp loo xam ne soob na yàlla rek jaam bi mën na ko amee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ngëneelam rëy na rëy koo xam ne kenn mënu koo xayma ne nangam la ci amee fii fu sàngam la ci amee kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndakete mbokk yi lu am solo la lool ci bis yëpp rawatina àjjuma lu am solo lool ci weer yëpp rawatina weer wi nga xam ne mooy rabiul awwal di weer bi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi ashru salawat wa xutta anhu ashru xati'at wa rufi'at lahu ashru darajat hadis bi imam ahmad moo ko génne yonente bi nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon ñaanal na ma genn ñaan julli ci yonente bi moom dañuy wax ne gi ci gën a gàtt mooy sallallahu alayhi wa sallam loolu julli la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi ci gën a guddi mooy julli gi na ci ñaareel taaye ci julli mooy salaatu ibrahima di allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama sallata ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid am na ay riwaayaat yeneen waaye googu mooy gi ci gën a mat waaye gi ci gën a gàtt mooy sallallahu alayhi wa sallam loolu kon julli la sëlmal la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax loolu benn yoon yàlla subhanahu wa taala dana julli ci yow fukki yoon dana la ñaanal fukki ñaan teg ca faral la fukki bàkkaar yoo xam ne yaa ko def moo xam tuub nga ko war a tuubuloo yàlla dana baal fukki ñaawteef yoo def te nag njëggal yàlla yaakaar naa jàmm bu ne soxla nga ko ndax yàlla mbokk yi ku jafee lay la boo toogee rek jàpp ni man daal defuma lu ñaaw kon jërul may julli ci yàlla soxla ma nangam déedéet yaa ngi def erreur ndax suñu borom dafa jafee layool xorondam wala sang la ñu nga xam ne yaa ngi dox sa tànk joggi ko rek ruu googu bu la ko yàlla toppoon dugal la safara ndax doo ko mën a fay mbóot wala yoo bi nga xam dafa ne sa néeg rek nga jël pompe ray ko kooku bu la ko yàlla toppoon mën na la dugal safara parce que mënoo ko fay kon sàkku njëgal yàlla kooku jaam ñëpp soxla nañu ko kon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dana la faral fukki ñaawteef waaye yëmu tam dana la yëkkatil fukki daraja mooy mu yëkkati say garaat li mu fukk ca yàlla nag ñun ñoo naan fukk rek waaye yàlla subhanahu wa taala bu waxee fukk lan ca jublu mooy kenn xamu ko ndax yàlla kenn ku ne na nga toog rek ngay jëfe dañuy wax sax ci borom alal yi benn borom xam-xam yi ngi nag nee na maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ci jamono am na ndimbal lu ñu doon sàkk foofu ci teewaawam am ku ñëw rek daal di lam foosam yëkkati fukki junni teg mu woo ko ba mu ñëw ni ko diw fukki junni yi nga joxe man nga lu ko ba ngay toll ci man fukki junni xamoon naa ko waaye man nga lu ko kon nit ku nekk nam toll noonu lay jëfee yàlla subhanahu wa taala nag bu ne képp ku def benn bu rafet ma fay la fukk moom ca nam toll rek la koy xayma moo tax xayma boobu lim boobu kenn du ko am te yàlla wax na man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha ixwatal iman wa jaati sunnatu bi taakidi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yawm al jumaa mbokk yi sunna ñëw na di fet li ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bisu aljuma de loolu luñ jàngale la luñ santaane la jëlee na ci abi umaamata radiyallahu anhu mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatu ummati tu'radu alayya fi kulli yawm aljumaa fa man kaana aktaruhum alayya salaatan kaana aqrabuhum minni manzila axrajahu al-Bayhaqi hadis bi Bayhaqi moo ko génne yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam sama xeet yi buñ képp koo xam ne julli na ci man bisub aljuma julli googu dañ ma koy exposé mooy dañ ma koy wan ma gis ko xam ni diw sàngam ci sama xeet kat julli na ci man nangami julli mu ni tey li wér boo woon mooy yéen sama xeet képp koo xam ne moo gën a bari lu muy julli ci man kooku de moo ma gën a jige moo ëpp ci man wàccuwaay kon ki gën a jige nit ñi ci yàlla wax na ko ba mu leer
mooy ki gën a ragal yàlla waaye ki gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ko mu leer mooy ki ëpp lu muy julli ak di sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadis bi Bayhaqi moo ko nekk bi jëlee nañ ci Aws di doom ci Aws radiyallahu anhu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min afdali ayyaamikum yawmal jumaa fii xuliqa Adam wa fii xubida wa fii nafadu wa fii sayiqa nee na bokk na ci bis bi gën ci bis yi sayyidul ayyaam daal dëgg-dëgg mooy bisub aljuma mooy sangu mboolem bis yi yëpp nee na ndax aljuma ci la sunu borom tabaraka wa taala bindu abul basar bi sayyidina adama alayhi salaam bisu aljuma da ko yàlla bind nee na aljuma ci la sunu borom ngëpp ruub adama alayhi salaam mooy ci la faatu dellu ci boromam moom adama alayhi salaam yonent bi wax mu ni aljuma daal ci la ñuy wal buftu bi mboolem li na ci àdduna bi lépp àdduna tukki bisu aljuma lay xew mu ni kon aljuma daal ci la malaayka mi xaaju yàlla jox ndigal malaayka mu xaaju bu xumb xaaju boo xam ne li na ci diggante asamaan ak suuf lépp dafay jóge ba mu soob yàlla malaayka ma xaajuwaat mu dekk ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala loolu yàlla wax na ko ci alquran surtout Zumar aya 64 yàlla ni wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi illa man sha Allah summa nufixa fiihi uxraa fa idaa hum xiyaamun yanzuruun nee na bis dana ñëw aljuma la dana jox ndigal malaayka mu xaaju bu xumb mboolem li nekk ci diggante asamaan ak suuf lépp daal di fiy jóge raaf ba mel ni fii dara musu fee nekk garab yeeg étage yeeg usines yeeg entreprise yeeg pale yeeg lépp daal di daanu raaf kër yeeg ba mel ni dara musu fee nekk ah nit ko xam ni yow mënoo xëntewu sa borom yow ngay xëntewu alal ak i taax rek doo dimbali kenn nee na ba mu soob yàlla nag mu xaatiwaat mu joxaat malaayka beneen ndigal mu xaatiwaat beneen yoon li nit yëpp daal di dekki daal di jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala kenn ku ci nekk suñu borom dana la càmbar ba nga jàpp yow képp la bind te yàlla dafa xarañ boo xam ni mboolem lim musa bind amul kenn ku mën a échappé loolu yàlla nga wax loolu ci alquran in kullun man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda laqad ahsaahum wa haddahum abda nee na lépp lu ma bind mus koo bind mu roon asamaan jaar ci suuf rek bis dana ñëw ma teewal ko ci sama kanam mu nekk simple jaam tey seenu lim takk naa ko ba nga xam ne xorondam sànqaleñ sax dara du manqué ñu ne ko gannaaw loolu luy xew mu ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda kenn ku ci nekk boo ñëw sa jëmmi bopp képp ngay ñëw doo ñëw naan non xaaral ma woo sama ndijaay mu def intervention wala woo sama xarit wala woo sama kii déedéet yow képp yaay ñëw sunu borom di la càmbar ci même jour bi ñëpp ci benn bis bi waaye nag bis fa yàlla bokk ak bis fii wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun bis fa yàlla toll na ni junni at ci sunu bis yi kenn ku nekk sunu borom càmbar la dërëm boo musa am foo ko jëlee foo ko jox noo ko jëfee nangam ba nga jàpp ne yow képp yaa tax sunu borom bind loolu dégg nañ ko suñu Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu mu nettali ko ba tàyyi kon loolu ci mi ngi xew ci bisub aljuma yonente bi ni fa aksiru alayhi min as-salaati fii fa inna salaatakum ma'ruudatun alayhi kon daal na ngeen di bari kon di julli ci man yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bisub aljuma boobu nga xam ne mooy bisub njàqare ba ndax li wér war mooy seen julli yi dañ ma koy gaaral sax aljuma loo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko kooku dañ ko koy wan gaaral ko mu gis ko ah lii koy yéeme na lool yow yaa ngi dund ci àdduna nga ne bu ngeen jullee ci man même bu ma nekkee bàmmeel dañ ma koy wan wax naa sànq ci ginnaaw yonente bi ne sallallahu alayhi wasallam bu ma faatoo malaayka dina taxaw ci sama bàmmeel ba yowmal xiyaam leen ay nekk liggéeyam mooy ku julli ci man malaayka moomu egg ma ko ni ma diw doomi diw julli na ci yow kon que yow boo nee nit xamul xaybu wax nga loo xamul boo nee nit xamul ëllëg yow da nga naan xaw ma ëllëg waaw kii dund ni bu ma faatoo diw malaayka dina taxaw ci sama bàmmeel ba yowmal xiyaam teg ci ne ma faatoo xadis yu leer la teg ci ne ma faatoo ku julli ci man ñaan googu daañu ma ko gaaral exposé ma ko ma jàkkaarloog moom yow nga man ni julli naa ba nag weddi xaybu ni kumpa daal kenn xamul ku dul yàlla ah kay am na ñoo xam ne yàlla xamal na leen ko mbokk yi loolu ñu maandu ci xam ko ba nga ko waxee nag mu jaaxal saxaaba yi nga xam ne seen tolluwaay mooy jàppoon ne kumpa xaybu yàlla rek ko xam xaalu ya rasulullah wa kayfa tu'radu salaatuna alayka wa qad alimta yahdi badita ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw yow loolu naka la mën a nekk naka ngay faatoo nañ sa biir bàmmeel sunu julli ñu la koy wan di la ko exposé di la ko gaaral nga di ko gis te fekk yow faatu nga fa xaal inna allaha azza wa jalla xarama al ardi ajzad al anbiya hadis bi Abu Dawud nekk na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni sunu borom tabaraka wa taala dafa araamal ci suuf muy lekk yaramu yonent yi ab yonent bu dee bañ dugal ko ci suuf na mu dee woon yaramam dara du ci sikk noonu lay dekkee kon nga yow mi nag ñëpp a yam xanaa seetoo ci loolu
ab yonente yàlla dafa araamal ci suuf muy lekk aw yaram kon nañ dee ñoom la noonu la ñuy dekkee garaat boobu ñu am nag moo tax ñoom mën nañu am garaatu bu ñu dee boo leen ñaanalee yàlla wan leen ñaan boobu seen biir bàmmeel ñu gis ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis boo xam ni Tirmisi moo ko génne ni al baxiilu man dëkkatu andahu falam yusalli alayya nee na ki nay dëgg ki nay ñun bu ne diw dafa nay rek dañ naan moom de du dimbalee wala yor na alal ñu laaj ci jàkka ji joxewu la ngaar yonente bi nee na sallallahu alayhi wasallam ki nay dëgg nag mooy ki nga xam ne tudd nañ ma ko moom te julliwut ci man mbokk yi ba ci biir julli sax buñ tuddee turu Muhammad yéen ñëpp da ngeen war ne sallallahu alayhi wa sallam ba ci biir julli xam nga alquran am na fu mu wax naan wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullah am na ci alquran bu ko imaam doon jullee bu ko waxee yéen lañ leen sant mooy ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom sëlmal ci moom kon am na garab du toll noonu kon ki nay du ki ñàkk a dimbalee wala ki ñàkk a joxe ci alalam waaye ki nay dëgg mooy ki ñu tudde Muhammad ki ñu tudd Muhammad ci kanamam te julliwut sëlmalu ci moom sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi daane de ñaari aaya alquran yoo xam ni dama am yéene firi ko tey mu leer ba bu ñu fi jógee ñu bari ci nit ñi buñ jéggatee ndax imaam yu bari booy déglu ba Arabie Saoudite Algérie Maghrib ba ci suñu jàkka yi suñu jumaa yi imaam yu bari moom la ñuy daaneel seen xutba yi waaye dama seetlu ni du fii ak fu bari fu ma dem bu ñu koy jàng rek nit ñi dañuy tàllal seen loxo baa ñu yëkkati seen làmmiñ naan amin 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 fekk aay yi mbokk yi du ñaan waaye soññee la ñaaxe la kon jot na ma leeral ko rek ngir ñun ñëpp ñu mën ko xamee noonu benn aaya mi ngi sourate Nahl aaya 89 benn bi mi ngi sourate Ankabut aaya 44 suñu borom day wax ni inna allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun borom xam-xam yi tekki ni fazkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum yàlla del si ni wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un noonu la ñuy daane rek xutba ñu ne qumu ila salaat jóg leen ñu julli ay yooyu nag du ñaan suñu borom dani man yàlla damaa digle ngeen maandu ci lu feeñ seen wax seen melo seen jëfin digal naa leen ngeen maandu ma teg ci digal leen ngeen rafetal seen melo seen waxin seen jëfin yéen boo leen bindee fi yëpp ma teg ca digal leen ngeen di joxe waaye tàmbale ci la leen gën a jige seen i jige ñaare wala dañuy bay sa wewu tànk xamut sa wóomu tànk waaye dimbalee daal ca ña nga gën a jige loolu la yàlla santaane yàlla teg ci ni digal naa leen ngeen tere lépp lu ñaaw bu ngeen ko gisee na ngeen ko tere wala lu ñu sikk yonent bi neew na ci benn hadis képp ci yéen ku gis lu ñaaw bu ko mënee dindee làmmiñam wax ko ba mu deñ na ko def soo amee kàttanu dindi ko ci loxoom mooy ñëw ni lii du fi amee waaw nit ñi ñëw ci jàkka ji rek bëgg fee nekk ñu leen neex bàyyi màgg ñëw ni lii du fi amee moom loolay kàttanam na ko def nit ñëw ni wala mënoo amoo kàttanu dindi ko ci sa loxo ñi woo ko wax ndax ragal nga lor mu ni kon na nga ko naqarlu ci sa loxo kon yàlla nee na fu ngeen gis lu ñaaw na ngeen ko tere mu teg ca ni digal naa leen na ngeen wattandiku bew tere naa leen ko bu leen alal jàpp ni yaa gën ñi néew leen bu leen pouvoir jàpp ni yaa gën ñi nga jiite tere naa leen bew ndax ku mu sa bew fu nekk mu jineeku Firawna mi yoroon doole yilif aw nitam gis ngeen ni ci géej la lalab dee Suleymaan mi nga xam ne bokk na ci ñi mu sama mu àddina yàlla tàggatal ko ngelaw ak i xorondam tàggatal ko mu mën a dégg waxe picc yeeg yépp moom Suleymaan moomu max faat na biir max ka lekk bantam ba mu ni këlëb ànd ak moom daanu kon ku mu am pouvoir lu mu rëy sunu borom nee na moytul bew ndax bés na ñëw nga mel mosoo yilif dara te nit mbokk yi na fàttali ko ne buy juddu day bank ay loxoom wane ni indiw ma dara ci àdduna xale buy juddu day bank ay loxoom wane ni indiw ma dara àdduna nit bu fi jógee dañuy tàllal ay loxoom ba mu tàlli takk ko wane ni yóbbu ma dara kon diggante kay loo fi jëfu ci lu baax perte nga ko ana looyu beew yàlla ni kon na ngeen waaru ndaxte ngeen mën may fàttaliku loolu mooy aaya bu njëkk bi kon ku njëkk bi ñu koy jàng nga xam ne aaya bi ay soññe la waaye du ñaar ñu tekkee ne tudd leen yàlla kon yàlla dana leen tudd ci mbooloo mu leen gën fooy tuddee yàlla ci nit ñi yàlla tudd la ci xaw kanam malaayka yu tedd ya ñu tekkee ne sant leen yàlla ci xéewal yi mu leen defal kon yàlla dina ko yokk beneen aaya bi ni tudd yàlla ne mooy li gën a màgg ci mbooleem lu aw làmmeñ di génne te yàlla xam na lépp loo xam ne yéen a koy jëf kon mbokki aay yi di lay firi gàmm gaa ngi ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm lu jëf jullit am yéene jëf suñu borom yombalal ko jàppandal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah